ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. Café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Guédiawaye Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xam-xame ku ko bëgg da nga dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد وشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi xaaj yëpp ak baaxaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si di leen ko defal. waa mahad xikmatul yawmi li tarbiyal islaamiya wa taalim muy internat yi ñu taxawalal sëriñ bi ngir di ko ci liggéeyal te waa daara xikmatul yawmi taxawal ko ngir jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ñoo leen di may xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tout tànk nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy guddi tedd yi ñu toll muy weeru tedd yi ñu nekk muy Shahbaan te wolof di ko wax baraxlu ñoo ngi ñaan képp ku déglu xikma bi nga tasaare ko nga jotale ko sa mbokki jullit ku ko def ku nekk yàlla na la suñu borom defal tawféex nga bokk ci ñiy fekkee ay déwéni déwén dañ koy def rek ngir laay biire ngir weer wi ni mu màggee ak guddi gi ñu jëm di guddi fukk ak juróom ñu koy wax nisfu Shahbaan ñu bañ muy rate benn jullit di ko rate moo tax ñu bëgg kenn ku nekk tasaare ko ngir sàkku ci tuyaabo ak aw yiw mbokk yi weer wi ñu nekk weer wu tedd la muy Shahbaan ak weer wi ñu génn ak wi ñu jëm ndax yonent bi dafa waxoon ne rajab weeru suñu borom la Shahbaan sama weer la man yonent bi ramadan weeru xeet wi la loolu moo tax moom mu fonkoon ko lool buñ demee ci hadiisu Usaamatu bnu Zayd dafa wax ne laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man ko dama gis weer wi di Shahbaan li nga ciy woor ak ni nga ko fonkee doo ko woor ci weneen weer nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ma ne ma Shahbaan kat day weer woo xam ne nii dafa màgg lool te rëy te nit ñi sàggane ko li ëpp ci nit ñi mooy weer wi nekk ci diggante rajab ak ramadan dellu ne ma aw weer la woo xam ne ni ci la ñuy yëkkati jëfi jaam ñëpp jëmee ko ci suñu borom tabaraka wa taala gaaral ko ko kon nit ki lim jëf ci at mépp ci weer wi lañ koy yëkkati tegal ko ci kanam boromam donte boromam moom bala ngaa jëf sax mu xam ne da nga jëf ak la nga nar a jëf mu ne ko nag ma bëgg man bu ñuy yëkkati samay jëf di ko teg ci kanam sama borom mu fekk ma ci koor moo tax Usaama ne ko lam araka tasuumu shahran min ash-shuhuri ma tasuumu min Shahbaan qaal dalika shahrun yaghfuru nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'maal ila rabbil aalamiin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im. bu ñu demee ci hadiis ba tey sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf wax ne man dal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuma gis wenn weer mu cay woor lu ëpp li muy woor ci Shahbaan muy baraxlu ma laaj ko lu tax mu ne ma kat day weer woo xam ne nii ci la suñu borom di dogal bakkan yi fekkee déwén ak yi faatu ci biir at mi ma bëgg nag man bu ñuy dogal man sama digg di bokk ci at mi mu fekk ma ci koor
moo tax mu ne ko inna allaha yaktubu fihi ala kulli nafsin maytatin tilka sana fa uhibbu an yatiyani ajali wa ana saim. muy weer woo xam ne ni li ci xew bari na lool, ndax bu ñu demee ci alquran rek ci suuratu duxaan suñu borom day wax ne fiiha yufraxu kullu amrin xakim. ci la suñu borom di xaajale bakkan yi fekkee déwén ak yi rot ci at mi, wërsëg yi ci la koy séddale ak lépp ci la koy dogal ci guddi googu yi di guddik nisfu Shaaban di fukk ak juróom ci weeru baraxlu. mu bari ay xew-xew lool, ndax ci la suñu borom digal jullit ñi ñuy jublu ca Kaaba ga gannaaw bu ñu ñëwee Madina ba am fa fukki weer ak juróom-ñaar daan jublu baytul maqdis. ci la aaya boobu wàcc suñu borom digal leen nag bu ñuy julleeti ñu jublu ca Kaaba ga. qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. ci weeru Shahbaan ci la aaya bi suñu borom di diglee ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc. mooy jaamu yàlla gu ñu xam gu yàlla di defandoo ak jaam ñi. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. weer wi it ba tey ci la inshiqaaqul xamar xewoon, maanaam xarugu weer wa. yéefari màkk yi dañoo wax yonent bi nag boo xaree weer wi ñaar ñu gis ko danañ tuub dugg ci lislaam. suñu borom may ko mu nekk mujiza. iqtarabati saa wa shaqa al qamar ñoo la ci alquran. waaye nag sunu yaakaari tey ëllëg si xaadimu rasul ci guddi fukk ak wala ci bisub fukk ak juróom ci baraxlu ci la feeñ muy ca amashara. ndax biñ nattee ak dundam bis boobu la joxe te moom moo waxal boppam ne ak dundam mi ngi tolloo limu suuratu sumar di juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay at 75 ans. guddi gii di guddi nisfu Saxbaan di fukk ak juróom ci baraxlu am na leer gu ci fenk, leer gu rëy rëy, moom la ñuy wax at-tajallil a'zam. mutasawwifoon yi si ñëpp seen ñaan yi ciy ñaan donte ñaan yi wuute na, waaye leer gu rëy gi moom ku nekk dana ko tuddaale at-tajallil a'zam. ñëw na sax ci mbind mi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko muy ñaan gi bind ci fukk ak juróom ci baraxloo. loolu rek jar na ñu fonk ko. muy guddi goo xam ne tuddee nañ ko nu ne: laylatul ijaaba, guddi nangu ñaan; laylatul mubaarak, guddi gu barkeel; laylatul xisma, guddi gi ñuy séddale wërsëg yi yëpp bakkan yi fekkee déwén nag ñi ko dul fekkeek; laylatul takfir, guddi gi nga xam suñu borom da ci kafaara, da ci jéggale; laylatul baraa, di ci goreel jaam ñu bari ñu waroon dem safara; laylatul xufraan, guddi jéggal ak yu bare daal. mu am ay ñaan nag yoo xam ne nii ëpp naa bañ a def yu ci am. bu ñu demee ci adiyatu sana, sëriñ bi day wax ne guddi googu ba agsee ku ko mën na nga jàng ñetti yaasin bu njëkk bi nee na nga ci yéene gudd fan. yaasinu ñaareel ba nga yéene ci mucc ci balaa yi, te ku ne xam na ne ci jamonoy balaa la ñu nekk. yaasinu ñetteel bi nga yéene ci suñ borom jox la lu la doy ba doo soxlaal nit ñi, te lu ci nekk rek mat naa ñaan. boo noppee nag nga teg ci ñaan googu nga xam ne ni sëriñ bi bind na ci ab xasida, xam naa danañ ko wàcce ci ron xikma bi. mooy ñaan gi tàmbale: yàlla wa salmanil la si laysa yu man alayhi judliya bi yaasin bi minan ila axir. ku mënul yaasin yi ak ñaan gi itam nga seet ku ko mën nga jàngaloo ko te seral ab xolam, ndax ëpp naa bañ a def. am na itam zikkar boo xam ne ni ñëw na ci adiyatu sana ba tey, ku ko mën nga di ko baril ci baraxlu. man de Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla defal na ma tawfeex moo ma ko joxaloon boppam. maa ngi koy wax mu leer te ñaan gu yomb la. liñ ci diggee bari na lool, li muy may nit ak li muy jañal ci ay musiba ki balaa. muy laa ilaha illa allahu wala naabudu illa iyaahu muxlisina lahu diina walaw kariha alkaafiruun. ma waxaat ko: laa ilaha illa allahu wala naabudu illa iyaahu muxlisina lahu diina walaw kariha alkaafiruun. loolu di ko wax ay yoon yu bare bare ci baraxlu baax na. kon nag dañ ko doon laabiire mbokki jullit ak mbokki taalibe yi rek ngir bañ mu ratee ñu. yàlla na ci Yàlla defal tawfeex te nangul ñu, te ku ko déglu nga jotale ko sa mbokkum jullit.
ñoo ngi santaat mbokk yi jullit yeeg mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir di soññ yi nga xam ne amoon nañ carte membre ne dañ ko yeesalaat ku ko amagutoon it boo mënee am carte membre nga am ko ak bon volonté yi nga xam ne nii ñoo ngi joxe seeni addiya mu jëm ci daara ji ngir ñu defal leen ko ci liggéey bi ku ci bëgg leeral nga woote ci 77 202 33 75 wala nga woote ci numéro Hikma bi te mooy 77 633 77 56 Hikma la day tënku yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jëriñ kon wuy wi ñëw na gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notare ñii njambaan ko ku féete woon naa it na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf